asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa makiini bi tawfiiq wasqini kun ana dayqi asiran ajilan bil bishri ma war jannat taqwa يسوع جواني توبا وحمني وقني أدر وراه وأتي بسمك سمعنا ويريهم بأن شاكين أجيب سلسل حسن لي محمد تهلك رفاق سبحانك سبحانه وسبحانه وحمد آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu siyaare ñëpp waa Ahmadu Xadim waata bu amus xadim yi bu way mën dégg rek Amadou Sow Ngom dafa am bokk na ko yónnee ab laaj bi am bokk ci pas-pas ci aqida nag mooy loo xam ne su baaxee lépp baax la in ashrakta la yaxbatanna amaluka loolu yàlla waxoon ko tëdd gi sallallahu alayhi wa sallam soo bokkaalee sa jëf moom mag bu lépp fi yàqu wasibillah kon mooy fondement bi su baaxee lépp jag bu yàqu lépp yàqu kooku mooy aqida bokkut ak julleeg woor ak nangam ak di fekk di wax li muy wax moom loola bakkaar yi indi bakkaar boobu mën na si ko jéggale waaye nag bokkaale moom leelu du jéggale wax moom maa duna sayka la wax du bokkaale moom mën na ko jéggale mu waxaat mu ca Sidina Luqmaan alayhi salaam Luqmaan doon dénk doom ji ne ko inna shirka la zulmun aziim laa tushrik billah inna shirka la zulmun aziim bul bokkaale rek waaye ndax bokkaale tooñ bu mag soo ma daal ne nag az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaamati tooñ googu nag moom ay lëndëm la jur ay jiiri lëndëm ndax suñ doxal ba muy tarilu su ma ko ma dina mook suñ sax bañ demee di ñaanlu di ndigal sam suba ginnaaw seen ginnaaw bañ jógee ci daara ja suñ bi tari lool suñ ma ko ma dina Luqmaan ba cee laata si billaahi ji suñ bi taxaw la ko di junj maanaam bul bokkaale mukk de doom inna shirka la zulmun aziim bokkaale kon ay lëndëm lay jur yoo xam ne suñu waaye nee na it lëndëm yooyu day tax ba leeruk tur yàlla yi du dugg leeruk lahum nuur samaawaati yi du dugg boo xoolee rek ginnaaw ngay seen ku dul julli sax nga xam ne kii ci julli ngeen ne leeruk julli nekku ci moom rawatina nag leeruk iman moom ku nekku ci moom dana këriis moom këcc lay defoon dara du dugg de kalabaraana ala qulubihim xol ba day kasewu ci bakkaar waaw ci bakkaar yi bokkaal bokkaale moom dara jël ko maanaam la ëpp def moom dëgg mooy bokkaale moom koy def torsu yàqule loolu ñu naan soo bu soobee suñu tubaab loolu bokkaale dëgg la ku bokkaale yàlla la suñu tubaab moomu dara ci ngóor gi moomu ci farñeent bu ko mosoo yàlla daan wax ne walam yakun lahu waliyyun mina zulli yàlla nee na awma kilifa waaw bu bis ci kenn du wax illaa man ajina lahu rahmaan kenn mu suñ te wax yëkkati kaddu te yàlla digalalu ko waxaala sawaba waaye yàlla defal ñu taw weex ndax ne nag da nga mu ne illaa man ajina lahu rahmaanu nga tur moom jëfandikoo waaye leen sax yërmande ji sax day matale ñëpp waxu sax rahim muy matale ñu baax ña bàyyi ñu ci des moom waxoo ci xaxaaroog muntaqimu jëbbaar waaye kon arrahman la wax loolu bu am solo la waaw illaa man ajina lahu rahmaan waaye waxaa sawaban dëgg du mu lay wax de suñ te wax leen avocat boo xam ne daan waaye daan buur bi kii de moom sa jàmm la rey na njaaloo na yàq na nangam bu la neexee na nga jël ko ndax la Sayyidina Isa doon di layale nitam ko la boo fi nekkee maa ngi doon wax la ma waxoon xam nga li fi man xaw ma li fi yow bu la neexee moo xam nga jéggal wala ngeen buggal leen waaw lépp say jàmm lañ noonu rek la de kon bu neexee Sëñ Tuubaa bokkaali tigi la yàlla na Sëñ Tuubaa defal nangam bokkaali tigi la la si saal ilahu wala ilah sha alla si surtout bilaadul wallah kooku suñ boy wax moom ci boppam la wax lu ko soob na yàlla loolu moom maqaamu ridaa
xamuri daana loolu la soob yàlla mooy si Abu Abbas Mursi nee na du ne yow sa coobare jeexital déedéet sa coobare day dëppoog coobare yàlla la Cheikh Mamadou Fadel laaj nañ ko ne ko loo wax maam mu ne dee du ne lu ma wax maam lu may wax day dëppoog la yàlla nam maanaam suufenke bi day dem ba xol bi kàngam yi mag yooyu day dem ba seen xol yi dëppoog la yàlla bëgg am na lu ñu tuddee lawul xatar nga xam ne fa yàlla la lu ne ko yàlla na tëree na nii lay amee seen xol ba da koy jàngat xam ne ñoom jàkk gañ ci naan jàkk lu ñuy wax loola lañu tari waaw loolu lañu tari waaw kenn amutu coobare gu mën a jeexital tuwaaja ci moo tax ko dara du jeexital dara rek lu dul yàlla rek ay jeexital fii kon jëm waaw yooyu moom ku ne nag da ngay daal ko la kooku jaaxam yàq sa borom am na ko fi ma sa ñëw ku ñu wax sëñ Nooru Nger naar sa tudd waaye man la suñ tuwaa waxoon suñu mënaar sama maam ja ne ko noo tudd mu ne ko mën naar jóob mu ne ko xanaa xamoo naar lu ñu firi kay mu ne ko sëñ bi ni ko Ahmadu Nooru kon Nooru Nger moomee raximahullah ñëw fi di wax naan loola yàlla na si duwaa def nangam wax ko ay yoon mu ne ko ma wax ko wala ko waxu ci turam ne ko taxawal su bis pencee su suma suñ tubaab laajee ne ma ba diw muy sàngam waxee nangam la ko doon ma ne ko loolu kañ la ko wax suñu ay ilimaan am na si ma ko seewaan ñëw ilwaan sarax ko mu ne ko yàlla suñ tubaab defal nangam moo ko mu ñëw ne ko da nga naan yàlla defal nangam ci barke suñ tubaab loolu mooy pas-pas moom waaw képp koo xam ne da ngay doxee sa bakkan nag di waxee lu la neex jot ne loo wax ci lu la neex noonu la demal ci sa kër ne da ngay kaf da ngay daanu kër lu ne say soxna wëcc naa leen araam nañ ñëw fekk tëkkaatu leen araam na ci yow demal wax ko rek ne leen fasit naa leen waaw loolu la demal nga saaga sa baay bokkaale saaga wur yi la demal nga saaga sa baay ba xam sa baay dana bégam ci nit ñi dañoo war a tënku ci li sëñ bi rëdd day am dañ ne sëñ tuwaay seen jëwriñ ku dul sëñ tuwaay du jëwriñ ñu tool bi ñu ne lépp loola waay wax wala mu digal la ko lu wuteeg li sëñ tuwaay digle sànni ko fa kooku mën na loola sero soo wi dee du ko yëg soo fàddoo ci àll bi du ko yëg boo dee du ko yëg waaw du ko yëg de bu ci yëgoon ni du ci mën sero sama